Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. An lan ngeen def fii heure bi tey bi ñu gisee lu tax tiitoo. man kii mooy suñu bismillahi wa ala millati rasulihi wa manhajil khadim. Alifu a'udhu billahi minash shaitanir rajim moom la Bamba wax fii léegi ca alif ga njëkk ba ca miin ga mujj waaye lépp mën ni waxama dikkaloon may wax rek ko tedd ci ma ilham may wax dinaa faral di wax ni nag baat bu ma tàmbalee rek salaam la kon nee naa asalaamu aleykum biral ak yenu yëpp a baax tisbaar ak takkusaan dañu koy yenu timis ak gee ak fajar dañu koy biral baat bu ma njëkk a wax rek mooy salaam bu tedd ki la mu wax ko loolu moom nga yëg fi nii di ko anta salaamaaleykum sallamta kulliya min uyubi nafsi bi tayyin minka ya Allah. dañoo noo jàngal a'uudu billahi minash shaytaani rajiim. ngeen di def alayhi salaatu wa salaam. ñëppam di ko jàngale di ko fàttali. looloo waral wazkuru llaaha fi ayyaamin ma'duudaat. loolu julli woon naa tey ci suba rek di ko julli ci suba. loolu waxoon naa lu baax démb naa defoon naa ko duma ko def tey déedéet fi ayyaamin ma'duudaat. man nag ku tedd ci bi may def loo wazkuru llaaha fi ayyaamin ma'duudaat ca bari yoon ca tubaab yi ba ma ko waxee laa ko mokkaloon ba léegi daan ko def suba ngoon léegi ma koy def ñeenti yoon dans les 24 heures. wazkuru llaaha fi ayyaamin ma'duudaat. ñu ngi tàmbalee wajjahtu kulliya za qurbin min Allah xillan wa hibban wa za shawqin ila Allah. Allahu akbar mimma kuntu af'aluhu wa lastu akhsha la waxoon baat bi wala arju siwa Allah. ñëpp ma koy ragal du ma yaakaar kenn ku dul yàlla du ma ragal ku dul yàlla. zikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati lil qalbi wal jismi wal aqlami lillah kulli li rabbi fi sirrin wa fi alanin wa lastu as'alu ghayru nafi'illah. Pourquoi sauveur de l'humanité? kooku moo ne awwalani llaahu mina shaytaani wa xaajani manaafi'al awtaani. moo ne yàlla moo ko musal ci saytaane. bu ñu nee saytaane même bu ñu nee saytaane bu ñu wut sayaatiin yi itam mooy firi daa mooy décortiquer daa mooy analyser def ko pluraliser ko ndax umirtu farra wa axastu maa nafa min hazihi dunya wa durraha nafa. ma ñëw kooku
jamono ngi ñëw nit ñu xonq yi yooyu ñëw di ñu wax mooy kan ma yii ñu ngi wax dama laa waat wax ne li ma wax du ma dugal ci yéen 33 ans ku ko am ak nit boo xamee ci moom lu baax xam ne ci moom leneen da koy war maale loola di wax yu baax loolu dana ko ci sant xamal na ma lu jagul waaye bu ñu jëlee sama wax yi déglu ci dëgg mu naan afal surura nga xam ne ne amul yi ñaaw dégg ko fenn waaye ñu dégg ko mu naan afal surura abdal xuyura xaada surura zirray man safa sakima nafal alima xaadal xadima ila najay yàlla nañ ci muccale afal surura góor yëpp ca faaka jigéen ñëpp ca waaw ga waaw sururaade aleykum salaam wa rahmatullah mu ne war nañu dafa xale yi su xale ay wax yi xew rek ñu ngi mel ne xale yu leeraal yi faru nga xam ne maa leen tuddee le ticket leeraako présidentiel leeraako leeraako 1 ak leeraako 2 ci kafa leeraako 1 leeraako 2 ba xamee lu ci tax ci dugal yooyu boo feesee lépp lu nekk ci daf maa féete fépp ñaari ma xaw ma dugal ci yoo xam ne daf may te toujours bu nekk ci dafa bari yërmande ba nga xam ne dama am benn doom boo xamante ne bi dafa gis maamam ñu wëree doxal ko gannaaw laal mbàcc bi ñu def su ko neex sa bàyyi ci ci mel ne lu mu bëgg ànd na ma ñëw ba gën ko laay def ba jël su samay repas li jëpp mooy jël ñi ñoo teg bu ma dang bëri da ci gën a laala gën def ci naan yi ci jaxati ba ma ko def tëdd bi dafa maa def naa kenn naa ko may dund àjjana maa ngi seen léegi bàyyi ba dee dugg àjjana waxuma loolu man naa ngi ci àjjana laylan wa nahaaran bay jëriñoo ci gàncax àjjana la àjjana la arasi gerte àjjana la ah li nga def muy sa àjjana rek muy sa àjjana maanaam xol ndax mu ci war a mën a xam ne amul lu baax ci xol dana di jàppale ku jël nañ ne ko di def yaa yàq soo xol loolu ñoom xam ne yoon loolu moo tax wax dëgg yàlla soo ñu koy sant waaye lu ci jiw yiw rek dañu koy delloo pour tedd bi ndax xam naa ne téere bi bu ko jàng xam na nag am na yoo xam ne ñu ngi ko wax ndax bu ko waxee nañ ko wet daal dañ nekk ci dafa dox ah